رمضان رمضان diglul ma ñëw xamal la koor sunnaam ya ak farataam yay tax nga jot tuyaaba ya diglul ma ñëw xamal la koor sunnaam ya ak farataam yay tax nga jot tuyaaba ya farata mooy loo xam ni soo ko bàyyee ci mbir mu nekk loola yàqu naa la yee farata mooy loo xam ni soo ko bàyyee ci mbir mu nekk loola yàqu naa la yee wolof bu ne benn bu dee limaat baneen danaan ko ñaar ay farata ma ngi du neen wolof bu ne benn bu dee limaat beneen danaan ko ñaar ay farata ma ngi du neen ku laaj la koor ñaata la am ci farata tontu ko ñaar amul ñetteelu farata ku laaj la koor ñaata la am ci farata tontu ko ñaar amul ñetteelu farata benn ba mooy yéene ku yéenewul ci koor yonen bi nee na yàlla soxlawul sa woor bul nekk ba xëy di yéene fan nga yéene bu weer wi feeñee tàbbalal sa yéene saa soo ndogoo bay waaja tëdd yeesalal yéene ja sopp nan ko jëf ji sellalal saa soo ndogoo bay waaja tëdd yeesalal yéene ja sopp nan ko jëf ji sellalal ñaareel bi mooy nga bàyyi lekk bàyyi naan ñaareel bi mooy nga bàyyi lekk bàyyi naan ak lépp lu yàq sa koor farlul ci ñaan ñaar yaa ngi noonu kon ñu ñëw ci sunna yi ñett lan jëfeel ndigal yi ñaar yaa ngi noonu kon ñu ñëw ci sunna yi ñett lan jëfeel ndigal yi ba njëkk mooy nga yeex a xëdd gaaw a dog ba njëkk mooy nga yeex a xëdd gaaw a dog ñaar yaa ngi noonu benn des del teel a jug ñetteel bi mooy sa kàddu yi néewal ko ñetteel bi mooy sa kàddu yi néewal ko bul wax lu ñaaw waxal lu baax noppal ko kon ñett yaa ngi noonu gaaw a dog gi nag ak yeex a xëdd am na sart yun ci tekk kon ñett yaa ngi noonu gaaw a dog gi nag ak yeex a xëdd am na sart yun ci tekk bul yeexi xëdd lool ba nuy salaatu booy dog tamit na jot na way wi yaatu bul yeexi xëdd lool ba nuy salaatu booy dog tamit na jot na way wi yaatu dan ko bindoon ci ay arab te jànguma moo tax ma wax wolof bi noppaloon na ma dan ko bindoon ci ay arab te jànguma moo tax ma wax wolof bi noppaloon na ma arab balaa jariñ wolof ñu firi ko kuy wax akub wolof olof mu dégg ko arab balaa jariñ wolof ñu firi ko kuy wax akub wolof olof mu dégg ko kon sunna yaa ngi noonu ak ay farataam woor leen te julli guddi dee ci def xiyaam kon sunna yaa ngi noonu ak ay farataam woor leen te julli guddi dee ci def xiyaam yàlla na nu yàlla nangulaat jéggal nu bu ëllëgee ba ñépp tiit teral nu yàlla na nu yàlla nangulaat jéggal nu bu ëllëgee ba ñépp tiit yërëm nu الهلال أقبل تعال فالشوق